diine ñi nag buñ ko waxee waxuma tarixa yi, tarixa du diine. loolu moom saye boo ñu gëm ko, saye boo ñu bañ koo gëm, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga bañ a gëm. tarixa yàlla wàccewu ci téere, yónni wu ci yonent, du ci dekkal nit di ko laaj, àllaaxira kenn du ci atteeg nit. yowmal qiyaam kala fay dig lam la fi tëniwu la fa ndax dafa am dossier comme yow. tribunal avocat bi ki nga jàpp avocat te ñu woo ko mu am procès comme yow def laa talab plaidel laa yatakallamuun illa man adina lahu rahman. bu ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné bés cloche de notification bi. jaajëf barakallahu fikum. caaxaan yi bijaaw moo bon, wallahi azim caaxaan yi bijaaw moo bon. loolu moom mooy réeral sénégalais yi ba léeg-léeg ñuy wax benn terme, ñuy wax naan lu yàgg dëgg la, lu yàgg dëgg la. loolu terme boobu noonu terme boobu du dëgg de. am na lu fi bëri lu fi yàgg loo xamante ni nekkul dëgg. mën naa la ci jox misaal rek, rey nit depuis kañ la? depuis suñu doomu maam aadama yi ba kenn ki reyee moroom mi yàgg na fi kon, waaye loolu tekkul mu nekk dëgg. sàcc depuis kañ la fi woon? yàgg na. ku juddu danga fay fekk sàcc, waaye ndax dafa tekki mu nekk dëgg? déedéet. kon olof loolu muy wax war na ko xoolaat. lu yàgg yépp nekkul dëgg de. dama gis benn vidéo boo xamante ni vidéo bi ay Baay Faal ñoom ñoo ci nekk yor seen pick-up, ñetti pick-up nga xamante ni mu mel ni genre film boobu nga xamante ni dañuy jàpp trafiquant drogue yi ñuy wër di dàqanteeg taalibe yi ci mbedd Tuubaa yi, góor yeeg jigéen ñi ndeysaan. am ñoo xamante ni sax dañ leen jàpp di leen palper di xool ba xam yor nañ lu ñuy tere foofu wala yu demee noonu, wala def nañ lu ñuy tere foofu noonu. mbokk yi lii moom mooy caaxaan bu bijjaaw. nañu waxante dëgg. koo xamante ni yàlla daf laa sàkk asamaan, sàkk suuf, di la sërmbatal ay xéewal, di la defal lépp, yow nga lànkal ko la mu santaane defoo ci dara. la ca gën a rëy muy julli, di woor, di dem màkk, di joxe azaka, yooyu yëpp yow nga neenal ko sa bopp ne doo ko def, waru la sa giiru dund yëpp. léegi après yow yaay ñëw naan da ngay am ñoo xamante da nga leen di jubbanti. loolu lu mu mën a nekkee? te yow la nga leen di jubbanti da nga ne lislaam moom moo ko tere. mbokk yi déglu leen lii bu baax. ñoom dañuy wax ne lislaam bëggul ku meesu, bëggul ku sol ay tubay yow jigéen, bëggul ku watu yenn façon wat yi. waa léegi yow nga tourné bàyyi yi nga xamante ni moom moo gën a rëy, moo gën a màgg yooyu noonu yi ngay tere. julli lan moo ko gën a màgg ci lislaam? woor lan moo ko gën a màgg ci lislaam? dem màkk lan moo ko gën a màgg ci lislaam? azaka lan moo ko gën a màgg ci lislaam? amul. yow nga bàyyi yii, yow wëratuñ la yor ay pick-up di la rëbb si pour nga taxaw ci santaane yàlla yi, bàyyi tere yi. yow après yow yaa yore say pick-up naan da ngay rëbb nit ñi di leen tere meesu, zulu, sol tuwéy, ginz yu demee noonu. laa ilaha illallah. mbir yi soppeeku na. wa ghallabatil umuur. mbir yi soppeeku na. koo xam ne kooku lañu war a teg ci yoon muy wër naan day tegaate nit ci yoon. allahu akbar. lii lépp nag sëñ Bas ak seen xalif bi am nañ ci part de responsabilité bu rëy. waaw li tax ma wax ne ñoom am nañ ci part de responsabilité mooy ñoom ñoo leen jox ndigal boobu noonu, te ñooñu kenn warul leen responsabiliser. c'est parce que ñoom nekkuñu ay responsable ngay responsabiliser. ku bàyyi santaane yàlla yi, bàyyi tereen yi, kooku du responsable. ba nga koy responsabiliser pour muy taxaw ci di contrôler nit ñi. mi ngoog. kon lii dafa war a leer. te beneen bi mooy des fois da ngay gis ñuy dàqi koo xamante ni kooku day julli de,
day woor day dem màkka day joxe azaka waaye nag mu am leen loo xamante ne daf ko def loo xam ne tere bi eggul ci bàyyi julli bàyyi woor bàyyi dem màkk wala léeg-léeg sax koo xamante ni même bu julliwul weddiwul julli bu woorul weddiwul woor yéen ngeen koy dàq lii mooy ban façon l'islam allahu akbar ñàkk xam moo tax vraiment sénégalais yi man dama leen yërëm surtout nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo tënku ci tarixa yi yow basira bi ngay am gis-gis bi ngay am ñoom duñ ko am c'est parce que ñoom dañuy jaxase mélanger te mbir yi ku nekk da nga am àq xar bi nga yor sa kër dafa am àq ci yow nekk noonu tam sa soxna sa doom sa dëkkandoo nekk noonu tam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko ameel àq yàlla dañ ko ameel àq waaye ñaar yooyu nit ñi xamuñu ko sax boo waroon di laajte lan mooy suñu àq suñu diggante ak suñu borom ñi la ciy tontu bu jub bariwul boo laajte woon tamit yan àq lañu amee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi la ciy tontu bu jub bariwul te pourtant loolu am na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko yàlla jàngale na ko àqu yàlla ci ñun mooy ñu jaamu ko bañ ko bokkaale ak dara ak yeneen yi beneen bi mooy àq bi nga xamante moom la ñu yoreel yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñu topp ko déggal ko gëm ko ak lépp lu mu xibaare am na ay détails. faaw ñu dugg tamit ci sa tarixa balaa ngaa dem de. waa xam nga sëriñ bi nag dafa am lu mu bindoon. avant dafa am lu mu bindoon yoo xam ne wax dëgg yàlla booba cat xoolaatu suuf yàlla bokkoon waaye mujj gi nag dafa wàcc nag ci sunna nag waaw moo nag baana jax annama shuyukh hadha zamana jullahum fuxux zahara li anna ihtisaman bil kitab wa fi babi sunnati rasuli huwa thawab waaw lam daan wax bu njëkk nag moom wax dëgg yàlla weñ wu ca dal dee te loolu dafa tere sax ñu génne ko te loolu yaakaar naa bu seen waaw sëriñ bi moom am na yom daan wax yoo xam ne ëppoon na ci nopp te yooyu moom xam naa gaayee koy luqati di génne waaye sëñ bi bu sañoon du génn li may wax nag lu ma leer la man maa ngi ci biir def des fa del te dama xamul dugg ak gaay jox nga ñu information bu tàng jër de man mii di wax ak yéen aka maa xam ay mbakke yu bari yoo xamante ni bii dañoo ànd ak yéen 1000% ak ma leen a xam parce que ñoom xam nañ ne sëriñ bi am na yum daan wax yoo xam ne c'est pas normal ñoom xam nañ ko waaye da caa dellu gannaaw nag waaw da caa dellu gannaaw ne téere yi bu ko kenn toppati booba la wax ne nag zahara lii bir na ma nag ne anna i'tisaman bil kitab naka jàppanu ci alquran wa bi sunnati rasuli ak sunna yonent bi huwa sawabu loolu mooy njub loolu moom sëñ bi wax na ko waaye nag téere yam daan bind naan nosog mbindeef yaa ngi sama loxoog genre bàkk yooyu ak yaquudu li wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idni minni loolu yëpp kafaani al baaqil mamata sarmada wa bi baqaa'i yasurru ahmada mbind mu njëkk ma la gaayee ko luqati mais sëñ bi dana woon bu mu génnati man am na yoo xam ne mënee su koo leeral am na yoo xam ne nii tey am na ñoo xam ne buñ ma déggee boo moytuwul mën naa am sax problème parce que dama leen man su ma soxla woon xalif bi léegi damay dem toog ci wetam xam na ma bu baax waaw te itam lu ko naqari kon kataba yi ñuy dégg yëpp yu njëkk yi la woon kataballaahu yi yooyu yëpp ca mbind mu njëkk ba la mbind mu njëkk ba la de waaw waaye sëñ bi wax dëgg yàlla ak ragal yàllam fa tabarakallahu man day wax dëgg yàlla ak Abdallah kan moo wax li nga bind ni man araada al wusul ila al jalili falyatasim bi sunnati rasul xanaa sëñ bi ko sëñ bi ko wax kay man araada al wusul lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli sëriñ bi déggoo li ma la wax dafa am ñaari marxalatul awwali mooy bi muy nekk waxu baane nga xam ne booba moom suuf gi dakaa duggoon
nga xam ne ñam doon liir seen téere rek la daan déglu waaw beneen bi ki topp bari na itam luñ ko waxal fekk waxu ko ndax sëriñ bi mu génnee àdduna maktabam xam nga moom daf daan def bu gisee téere maanaam tey bu demaan Mauritanie gis benn téere xam nga ay ndeysaan doonul am imkaaniyaat yum ko jëndee daf daan sotti téere bi ci loxoom indi gis nga téere yooyu yu baree bari tey mi ngi ko bi mu faatoo fekk nañ ko ci maktabam te fekk moom sax taalifu ko da koo naqlu ci ay téere ñëw teg bu ko defee nag bi mu faatoo luñ fa fekk mu bind ci loxoom dañu ne moo ko bind fekk du lépp la bind nag am na ci loo xam ne nag moom mi ngi mel ni taalibe bu fekk nit ko bind téere mu soxla ko te amul xaalis bu mu ko bindee su ko defee mu jël mu bind mu sotti ko ci kayam ñëw teg bari na ci ay téere yoo xam ne moom du moo ko taalif waaw sama benn mbokk ne dem naa ba Égypte ma gis fa benn téere boo xam ne ñu ngi koy askanale cheikh bi fii te Égypte kañ koy askanale du moom bu ko defee loolu daa am ci téere yi waaw loolu da cee am de mais am na ci benn boo xamante ni sëñ Sambay ci boppam moom moo taxaw vidéo nii mu ne comme bi sëñ bi naan kataballahu tabaraka wa taala anna kaatiba haadihi al-huruf sayyarahu llahu tabaraka wa taala fawqa al-anbiya wal mursalin nee na loolu mbind loxoom la te ki nga xam moom mooy benn ci doomu moom moo ko jox. xam nga sëñ bi moom yàlla dogaloon na wax dëgg yàlla li ma lay wax rek maanaam suufiya xam nga suufiya dafa am ay aqsaam dafa am suufiya yoo xam ne wax dëgg yàlla lu mel ni ay xellaajek ñu mel noonu ñooñu xam nga booy dellu ci ñoom rek mën ngaa wax lu ëpp sëriñ bi nag dafa am jamono yoo xam ne ñam daan jëlee dañu nekkoon ay suufiya yoo xam ne min xulaati suufiya dañu ëppaloon bu ko defee nag moom dafa amoon température boobu mais bu mu demee ba ci kanam nag la xam ne alquran ak sunna rek kay dëgg loolu bari pourtant dal na góor yàlla yu bari yoo xam ne dem nañ ba jëmmi jamono ñoo xam ne lii nu nekkoon du noona ñu dellu ca gannaaw waaw bay li ma leeral noonu rek ma ne sëriñ bi moom bari na loo xam ne moom ca bindam yi njëkk ya la dafa ne loolu moom bu ko kenn waneeti te yaakaar am na liggéey bu rafet lu mu ci defoon léegi nag dof yi yooyu la ñuy génn loolu xanaa njaboot gi jotuñ ci lu ci mel ne ay sëñ Muntaxa gi mel noonu ñu taxaw leeral ne bind yii bu ko fi kenn kiiwatee gi mel noonu ñoom nga tax musuñ taxaw leeral loolu loolu xam nga gis nga baaxaar yi di ñàkk a julli sëñ Muntaxa moo la gën a xam ne c'est pas normal mais mënu ko wax gaa yi du lu nu xam lépp la ñuy wax de gaa yi lu nu xam lépp bu nu ko waxee rek seen tarixa bi dafay yàqu ndax waaw mouridisme sax ñu ngi xool ba xam tariqa la am du tariqa mais xanaa nekkul dëgg moo leen tax a jóg ba dëgg yàlla bi kay dañ ko war a wax nangu maanaam man d'accordal naa li nga wax mais lan moo tax maanaam ñi jiite tarixa bi ci boppam duñ taxaw leeral bu fekkee ni ñoom dañoo gëm ni yoon bi nekk yoonu dëgg la dëgg dañ koy leeral ak loola ci mën fekk wala xam nga boo xoolee ci melokaanu sénégalais boo xoolee ci melokaanu xam nga tey Cheikh Béthio Thioune bi mu génnee àdduna kenn dafa ñemeetee wax ay balaalaatam Sénégal noonu lay doxee maanaam esprit boobu la ñu am toujours dañuy bàyyi dara bañ ko leeral ngir bañ ay jafe-jafe am parce que leeral ko tamit du seen maslaxa ñoom waaw mais bari na lu ci làqu sëñ bi daal wax dëgg yàlla jàng ak jàngale daal la santaane. waaye est-ce que lii yow ñoom baa dina si créer ay problème dëgg ji ngay wax ñi man kay xam naa ne moom man li may wax sax dama xaw a ragal parce que xam naa ne. parce que man maa ngi sentir loolu sax ni ngay waxee dama xam ne am na loo xam ne da nga ko xaw a ragal. waaw xam nga maanaam bari naa nag ay boroom ñu mel ni man yoo xam ne tey bu ñu toogee dañuy waxtaan ci mbirum Tuuba ak mbirum sëriñ beek yooyu te nag wax dëgg yàlla kenn mënuñ ci cee jële waaw ñu ko bëgg lañ waaw man naam nag mbir mi bu demee ba dugg ci suñu loxo yu bari dina soppeeku ndax sëriñ bi moom dama naan liggéeyam du ma sa jaas waaw waaye nag li yàqu bari na de liñ ci dugal lii yëpp bokk ci Baay Faal du julleek yooyu yëpp ay caaxaan la rek waaw sëñ Muntaxa moo la ko gën a xam waaye mënu ko wax waaw mënu ko wax lépp lañ mën a wax waaw sëñ Abdou Lahad toog ne fii ne Baay Faal dafa war a julli problème rek la ci jële moo tax da ci am mujj noppi ndax Baay Faal yi dañ koo attaqué te boobu pourtant xalifa général la ñu ne ko nag yamal li la sa baay yamal li nga donnee ci sa baay ñu yam ci lu ñu donnee ci sunu baay. baa nekkoo di jot yenn message ci suuf rek
xaw daa xof nag instant bii moom xaw na maa tiit tuuti parce que man bala dëkk de man tey man su ma dundee dinaa nekk xalifa su ma dundee. ah bon. waaw. yi ci Touba. nan bàyyi ko. xanaa ci yoon mi maanaam ci descendant sëñ mi nga. waaw nan bàyyi noonu. salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna ñu leen nuyu baax leen ziar ñaan yàlla dafa ñu tawfeex bëgg a wax ci vidéo waa ji xam naa même moom ci boppam sax am na ay njaxas yu mu def foo mu ndax bàyyi na ko xelam déet awaa mooy indi ay njaxas yi waa paa bi moom ci boppam ay njaxas la def parce que su fekkee nee na si Muntaxa Mbàkke xam na ni Baay Faal dañoo war a julli waaye mënu koo wax loolu d'accord ma ci ak moom ndax si Muntaxa Mbàkke moom toogal na waxal na boppam ni dañoo amuk jagle kon nañ leen bàyyi ak seenu jagle loolu benn la te tamit su ma dégg ay waxam ñoom dafa war a ni kon ñoom sàmm seen kuréel gii moo leen gënal sàmm waxi yàlla ko yonentam sàmm lislaam parce que bu demee ba ne Abdou Lahad waxoon na ni Baay Faal daa war a julli waaye da cee mujj noppi ndax problème rek la ci mujj am problème yooyu lay bañ ba tax mu bàyyi noonu mu sedd te xam na ni lii du yoon te en tant que ab xalif général ñu teg la ci am jiite am mbooloo ci lislaam ñi mu woo wax dëgg kon c'est pas l'appel wax dëgg yàlla. salaam wa rahmatullah wa barakaatu Cheikh Moussa naka yi tey baa yaa ngi si jàmm waa ji wax na dëgg de Baay Laat waxoon na fi maanaam tey dem si lii na maanaam képp kuy Baay Faal jox na la ndigal ngay jul mais Cheikh waa Baay góor moo ko wax ne maanaam lijjanti sa kër baay ñu lijjanti sa kër baay sunu kër baay loolu dëgg la de loolu mu ñu xam ne affaire bi day yëngal day tas maanaam mbooloo bi parce que Baay Faal dañuy beru ñoom ñu beru yaa ngi dégg loolu moo tax ñu tegal affaire bi si suuf ñu bëri xam nañ loolu xam nañ ne maanaam ñi moom dëgg yàlla caaxaan mais nag ñi xam tey caaxaan boo xam ne dafa yàgg dafa bijaaw pour nga wat ko maanaam du lii de du yomb de xam na yàlla sàmm ta aar te gindi ñëpp waay. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk Daaru Sunna maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm Cheikh maa ngi lay ziare di nuyu Moussa ak mbokk yëpp Cheikh vraiment li nga wax dëgg la de caaxaan boo xamante ne dafa yàgg dem ba bijjaaw pour nga jëlee ko fi moom day jafe trop sax xanaa ànd ak ndimbalu yàlla subhanahu wa taala ak détermination su ko defee si lay mën a dañee ak sellal sa yéene bi ndax léegi nii rek maa ngi gis ci YouTube bi ñu def urgent opération des Baye Fall ma seetaan vidéo bi mais mu mel ni genre film yooyu nga xamante ni tubaab yi bu ñuy jàpp drogué yi ak trafiquant yeeg yu demee noonu ñu yor seen pick-up bi di daw di dem di jàpp ay nit di leen palper yu demee noonu gis nga ko ndeysaan léegi nag day dem ba li nga wax rek la day dem ba da ngay foog ne ñoom ñoo nekk ci dëgg te fekk ne ñoom ñoo nekkul ci dëgg waaw ndax nit naka nga mën a nekkee ci suufu yàlla bi yàlla sàkk la pour nga jaamu ko yow nga lànk bañ koo jaamu te ndigal yiñ ci war a njëkk a exécuter mooy ndigalu suñu borom nga lànk bañ koo jaamu ba pare léegi après yow nga ne yaay surveiller nit ñi pour ñoom ñu taxaw ci li nga xamante ne loolu la ñu war a def waaw te yooyu noonu nga leen bëgg a sas ci charia nga ko wékk exemple koo xamante ni day tox sëriñ bi la moo tax muy tere kuy tox parce que l'islam moo ko bëggul exemple naka noonu tamit sëriñ bi la moo tax muy tere kuy watu yenn façon wat yi l'islam moom moo ko tere kon boog ñoom yii ñuy tere yi yëpp li ma bëgg a wax mooy ñoom yii ñuy tere nii yëpp dañuy dem sukkandiku ci l'islam comme lu mel ni mees ak yu demee noonu te yow li tax a jóg l'islam li nga xamante ni moo ci gën a rëy yow taxawoo ci mooy julli mooy woor mooy dem màkk mooy joxe azaka yooyu yëpp da nga koo weddi waaw yow ñu waroon di la rëbb comme ni ngay rëbbee gars yi comme ni ngay rëbbee ñu mel ni ay trafiquants yeeg yu demee noonu yow ñu waroon la di la rëbb foo mënti nekk ñu digal la nga julli ñu digal la nga woor ñu digal la nga dem màkk ñu digal la nga joxe azaka waaye yow defatuñ la ko jox la feu vert
léegi après yow ngay wëlbateeku naan yow yaay rëbb nit ñi pour ñu bañ a meesu pour ñu bañ a sol yenn façon tuba yéeg yu demee noonu mooy caaxaan bu yàgg rek yàlla nañu yàlla musal caaxaan bu yàgg. su loolu lépp passé nag man am na lu ma jàngate ci waxi waa ji mooy wane ni yàlla daal yàkkamtuwul daraam illaahi waaw te loolu moom dafa leer lépp lu mu bëgg a leeral dina ko leeral te ci ndànk lay doon du sax loo xam ne ni xam nga yàlla moom mën na lu ne mën naa xëy def lu ko soob mu leeroon nañ ni mbir mi nii la fa demee mais gis nga ko ndànk lay ñëwee nit ñi di gën a xam. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaat si Abo Jamil wax dëgg yàlla maanaam angle biñ ko gisee maanaam rafet na te kàddu gi am na solo dëgg aha wante Abo Jamil mooy li nga wax rek ku xamul ba pare maanaam bugg ba pare dañ la waroon caw su fekkoon normal ñii Baay Faal bu fekkoon normal dañ leen war a caw ñoom ñu ne dañuy cawaati yow yaru woo xamoo yoon tegwoo si yoon bugg a teg nit ñi si yoon wante nag problème bi dëgg la mooy intérêt am na ñu bëri ñoo xam ne maanaam xam na wante le fait que maanaam tey gis na Baay Faal le bayfalisme lu mu apporté si yoonu mouridisme dafa garaaw aha dañuy wax sans le bayfalisme murid bi lan lan waroon maanaam tey posé aha bu nekk woon bayfalisme murid bi lan lan waroon posé vu que maanaam tey xam na ñenn ñi xam nañ ne lii ñii ñi nekkee caaxaan la mais nag am na intérêt boo xam ne mooy tey da leen maanaam dañ leen ko apporter mooy tey la plupart yoonu Baay Faal mooy yoon boo xam ne yoonu gumba la de ce fait que yow ñooñu ñoo xam ne tey dañ lay yëkkati maanaam teg la si kaw ba pare ay esclave lan yoo xam ne xamuñu ñu ay esclave lan léegi ñooñu buñ sukkee sa kanam yow maanaam tey buñ ko buggee dindi loolu ay yuuxu rek lay indi yal na nu yàlla sàmm te aar